bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla moo di jéggal di ndokkeel jullit yépp ci dëkk mënu weeru koor yàlla nanu ko yàlla fekkeloo te ñu tomb ko ci jàmm te jooxe ko te sunu boroom nangu ko sunu boroom moo wax ci alxuraan ne yéen jullit yi ñu ne tekk mu ne gàll naa ci seen kaw ci seenu loos fu ngeen jëm na ngeen ko fa yóbbaale li ma gàll ci seenu loos mooy weeru koor bu mu fekk ngay dund na nga ko woor bul la yéen nag mel ni dañ lay xañ lekk ak naan ak mbooleem yiñ ci xañ nit ki bañ defe ne ku ko def da ngay dee déedéet am nañu ko njëkkoon di def laata ngeen di dikk ay bis rek la bis la yoo xam ne ku mu fekk ci tukki boo xam ne daf cay wàññi julli may nañ ko mu dog ba ñëw fay bor la waaye ku mu fekk mu wérit yi may nañ ko mu dog ba wér fay bu dee wérit yi koo xam ne nag daa dëkk ak moom bu ko kattanam mayee saa bu nit ñi dogee na leen jox na jox ay benn luñ dogoo ñoom ko man waaye nag nee na lu waaye man ci koor lu néew néew moo gën fuuf ko dem suratul Baqara ci fiq yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat waaye ñaari aaya yooyu sës ba ñett tàmbalee ci shahru ba ci mujj mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum la wax ku mu fekk ngay dund wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxra daan ne li yàllay tegal lépp di ko teg nit ñi luñ mën la yukallifu lahu nafsan illa wusaha yàlla ñu teg nit lu munta def soo gisee nga ne kuy tukki bopp daf cay wàññi julli mën naa bopp ba dellu si fay wala mu wéradi yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa li tukmilu al iddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun mu mel ne nag lu mat a waajal la ku ko waajal mi ngi dikk ku ko waajal mi ngi dikk ndax am na yaari weer yu ko jiitu yoo xam ne wenn wa ndeyu koor la tudd ñu koy wax rajab wenn wa barax la tudd te nekk ci liñ di ko tudde Shaabaan kenn ku ci nekk jàmbaar yi ñoom danañ ca waajal koor bi bokk yi jaamu yàlla bu nekk daa am waajtaayam lu dul jaamu yàlla sax daa am waajtaay ñëw ñu lu sotti te waajaluñ ko ci misaal ku bëgg a tukki yu tukki bi laaj yépp daf koy jéem a dajale bu dee ay këyit la bu dee lu muy sol bu dee lu muy dugg dana waaj paas ba kon tukki waajtaayam laaj na ab yóbbal bu dee ay këyit la soxla laaj na ay këyit moom itam dañ koy waajal door caa àgg waaye ñi nga xam ne suñu borom a ko bind boole kooku mu nit lu ci ne mën na ko sottal ci lu amul sabab waaye ñu ngi ñuy war lu ci nekk waajtaay wa muy waaj war a sotti ku ci mel ne lu ci mel ne asamaan si am na nu muy def rek xel dana nekk ci ab taw lu waaye bañ mu tooy mu daal di koy fat bu dee taw bu taw yépp mandarga la ci ñu yëg ni tawal ñu waaj a dikk waaye bu guddi itam bu jékki-jékki rek na jomeet aksi day tàmbali di lëndëm mooy ginnaaw takkusaan jëm suuf ba yàgg jant bi sox moo ne ak suba yit day du jékki-jékki rek jant bi ne tell waaye day leer ndànk ngay xàmmee lu weex ak lu mboq ba yàgg nga xàmmee lu ñuul ak lu sokolaa ba ba jant bi fenk nga xam dootoo werante lii nii la mel loolu lépp waajtaayu bëccëg la moo ne yowmal xiyaama day ak guñ ca waaye saa su nekk ñu wane ñu gis lu koy wane yàlla dina ko wan
xam nañ ne yomal xiyaama kenn du ca dem te déewu ba noppi ñaata yoon lañ gis ku dee buñ ca tegul bëtit danañ ko gis ni ñu muur ko mu ne ñaw ñu dugal ko ci am pax def ca suuf mu wóor nañu ne kii moom ku ko gisaat yaa ko fekk dafay xaar yomal xiyaama waaye ni nit ñi dekkee itam ak buñ ca waaye yàlla wan nañu ko ci ñax mi bu tawee ba bis ba dellu si foo xool day waat loolu ku ne yàlla day lekkal ni lu neex a gëm la ci lañ gis waaye bokk yi jaamu yàlla bu gis am na waajtaay julli yu juróom bala caa kenn jëm dana jàpp noddu topp ca bu dee fii ci Tuuba ci jumaay Tuuba ji danañu sone ñu xam ne waxtu wi tàmbalee la ñu teg ca diir nodd tegaat ca diir soog a julli sone boobee lañ ca julli mooy ku am lu tax mu war a jàpp na dem jàpp bu weesoo jàpp mu dem defi ko nodd ba lu muy tegtale nit ñaa ngi tàmbalee daje liqaam mooy ñi ngi nii di ko def kon lépp jullee waaj ya cay topp ca moo ne asaka itam day ku amagul lu mu joxe asaka yi la muy joxe bu tuddee sarax rek ñu ngi joxe asaka ndax baat boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale noonu la ko yàlla wax xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakki biha waaye aj makka it am na ñoo xam ne ajeeguñ makka waaye ñu ngi umra ji ñenn ñi sax dañ koy wax dañ koy tuddee aj bu ndaw gi donte bokkul ak aj nag waaye cala waaye ñi nga xam ne mënaguñ ko te amut jot tuuti ñi ngi dem di umra ji di dig ñooñu la ñuy waajal kon ku ne xam ne ci seen xel lañ cee waajal mooy fas yéene aji moom saabu mën nañ ko teew moo ne am na ñoo xam ne tam koor gii ñuy wax ñuy fàttalante nañ koy waajale mooy waajale wuñ ko lu ñu togg ko yàq waajale wuñ ko lu ñuy naan waajale wuñ ko dab yu ñuy yàq la ñuy togg ak dab yi yàq la ñuy naan waaye nañ koy waajal moom at mépp nañ koy waaj di faral a woor alxames ak altine ak nangam ñi fan ci weer wu nekk ak nangam ñi fan ci weer wu nekk ak nangam ñi fan ci weer wu nekk rawati ca nag bisu Arafa bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu fanu Tabaski ci ñi nga xam ne aju ñu Makka ak liñ tudde gunge koor gi muy juróom-benn fan gannaaw bu jullee ba noppi korite mu mel na ko lu ci nekk ginnaaw am na waajtaay koor moom waajtaayam dëgg ci ab jullit mooy tuub mel ni kuñ ne indi sa ndab ñu yàkkal la ki ñu ko wax bu dee nit la te jox cër ka koy yàkkal du fa yóbbu ndab lu mu ko naan raxasaasal leer da koy raxas ba mu set mu weer ko ba mu wow fendal ko siital ko ba mu siit mu fonk dem ne yàkkal lañ ma fi kon wàccaay ñu dëkk ci weeru koor ku ko fekke te di ko séentoo ni ñu koy séentoo mooy tuub la woon daaw ak ren te fas yéene bu duggee ci koor gi mu woor ko ndax kat xamut ba xam dana ko fekk waatam déet ak diggante daaw ak ren la fi xewoon tam xam ko yàlla xam ko mu xam ko ne nii ak moom mu fas yéene dabaatal ko ci biir weeru ko ci bëccëg yi ak guddi yi benn ñaareel ba mooy bu séentu ko jotee mu bokk ña koy séentu naan gaa yi lañu wax ci weer wi bu ko ñëpp waxee ku koy séentu weer dafa bokk ci waajtaayu weeru koor déglu rajo télévision yi baax na naam waaye ñëpp bu ñoo toog déglu rajo yi kan mooy dem di ko seeti te xool ko gis ko dafa am lu ca aju muy koor gi ci la aju rawati nag koor yi kat ca la aju tane na sax tàmbulee woor te fekk duggul ci koor gi waaye dog ci biir koor gi moom wari ci biir koor gi dara ci ëpp jël ko moo tax séentu gi mat a sonne lool waaye la ca dolli ko it mu ñetteel ba mooy fas ku yéenee woor bu la yàlla mayee ak wér xool ñi nga xam ne ak wér moo dox seen diggante ñu woor weer bu ñu amoon ak wér woor ko
yow nga ne cocc loxo boo tàllal mu tàllal tànk boo tàllal mu tàlli lu ñu wax lu ñu néew néew nga dégg ko ndax neexi nopp bu ñu nas lu pousse yow la ñuy am yaakaar lu ñu xamul lu mu saf lu nekk dañ naan la mosal na ko ba xam sax na dara mbir kon yaa ngi dund sa yaram ñëpp a ngi dund waaye boo xoolee ñu ne làcc daaw ñu mënoon ko te mënuñ ko ren ku ko defoon daaw def ko daw jéeg ku ne xam na ni am xelam dana ci nekk ren waaye su ko ak mayam su ko ak wéram mayut nag xel ma du ci da ciy gën a nekk mu gën a tiit waaye ku ko fekk te wér na fas ko yéenee war ba mu jax ak waaye la ca dolli ko mooy bañ a def koor rek aada léeg-léeg ñu dégg ñu ne diw barab sàngam lay woore ji barab sàngam lay woore ji baax na de bu fekkee day dem di giim di ñooñee di leen jàngal ci koor gi yokk seen pas-pas jar na jóg lu gën a sori sax waaye koor bokk yi moo jur gi benn la bokkut ak aj mi nga xam ne benn barab lañ koy defee fépp fu nit nekk julli di ko fekk rek mën na faa woore teewul nag ñun ñu def suñ maam am ca wàll ba sax biir koor gi ñu ngi ciy séddale yoo xam ne diine xamu ko woon waaye lu rafet la waaye am na ñu ci dem ma toggoo ci coono yoo xam ne nag jëru ko nag waaye koor gi de su ko waajale junj naa ko léegi dañuy gis ñu jaay ay dab naan loo taajandoo ko lu baax la yeneen ca gis ñuy jaay boo dogee ba noppi boo ko defee yi def ko naan maanaam lekk ko wala nga naan waaw li ñuy jaay lépp di ko lekk ka naan ci koor gi ndax nit ki bu ca jaaree nam ca war a jaaree comme ni ñu ko bëggee ñoom ndax dana talaat dem ca jàkka yi li naa fi la jigu di tarawih wala xiyaamul lay biir moom su ne dadd ba waaj yi bébb li nelaw doon lay soxla te bëccëg koor ñu amee solo ci woor ko guddi ga dacaa bokk loo ca man ci lu def lu baax nga def ko ba nelaw dikk nga nag ndax nelaw yàlla ñu dund ak moom yàlla rek mënul nelaw allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawm ñun ñi nag ginnaaw ñu ngi lekk kanaan faaw dañuy nelaw di yeewu di gëmment kon boog ñi sëriñ bi jàngale ci njàngale yonent bi ci Masaalikul Jinaan ne da ngay def koll bi ñetti xaaj benn bi soo wooree ba mu woor nga def ca aw ñam ndax mooy tax nga dëgër ba mën a woorat suba benn xaaj ba nga def ca ndox ndax lekk ak naan ay seex lañ yoo xam ne kenn mënut a dem bàyyi ca morom kulu washrabu waaye benn ba nga bàyyi ko fa sa cër yii ñu di ko nooyee di nooy yi léeg-léeg nga dégg xaram yoo xam ne yi koll bu ne dadd ba wenn dara mënut a dox rek la ku mu jëkk nelaw dootoo nelaw loolu nag koor day jàngale bu baax a baax a baax xiif lool ci bëccëg bi mar jaamoo ko yàlla xiif mar jaamoo ko yàlla ndax li nga si borom waaye bu guddee it dañuy def ci guddi gi yëpp tamit yu baax lu mel ne jàkka yi bari lool yàlla na ko yàlla gën a dolli kenn ku ci nekk di fa tari alxuraan ju rafet julli koo xam ne boo ca duggee dootoo bëgg a bàyyi benn danga ko def ngir jaamoo ko yàlla waaye am na it ñoo xool ñoo xam ne mën na laa sonn dootoo ko bëgg a bàyyi danga gis mag moo xam ne dem na ba taxaw ba mënut a taxaw ñu mënaan ko mu toog waaye doo nangoo toog waaye danga fi gis gone bu ndaw boo xam ne danga ko waroon di soññ naa ko juróomi dem moo la fay jiitu moo la fay mujj loolu nag ku koy xool sa yaram war naa daw kon yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu fekk ko jàmm te suñu borom may nu wër guñ ko mën a joxe te may nu it ak njëggalam bala ñoo dugg ci koor gi baal xaq ñëpp baloonte xaq te fàttaliku ne ñu ngi jëm foo xam ne dara dafa doy te it koo dégg ñu ne bàyyi koo na fi dañ koy gunge dong waaye kenn du ma sa volonté danay ànd ak moom dem te ku dem lépp leer na ci moom ku dem lépp leer na ci moom ñu ngi nett li melokaan de bay naan fa kashafnaa anka xifaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid man su may xool ba ci miir bi fi laay yem la si ginnaaw miir ba xaw ma ko dara
waaye nee na ku dëgmal foofee day xool sax di bëtt niir yi ak océan yi lépp leer ci kanamam. la leer ci kanamam nag te jagut kuy dund boo dee la nga waxal ba oxygène neel teg ba xam yow ñu lay wax waaw wala déet ndax ñëpp danañ ca daal gungente rek moo fi am. waaye ñi koor gi fekkoon daaw fii te fekki wuñ ko ren bu seen ak yaafus ma leen yóbbu ñun ñoo ko fekkee ren ci fan yii yàlla nañ fekke koor gi ci boppam du suñu ndàmbaam du suñuy pexe kon boog ña jot a dem daaw réccu nañu lu bari réccu moom faaw mu am. suñ mag bind na ne ñu faatu ñëpp boo leen laajoon tey lu ñu gën a bëgg duñ la wax gis kii wala kaa dindi soon adduna ba def fi lu baax rek li ñuy bëggaat. wa arghabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwaayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in qafalu. dindi soon adduna as caar may sa ko tënk ci ay seconde ba man fay defaat lu baax yóbbu ko ndax lañ fa yóbbu woon mu néew mu bari ca lañ fas yéene duñ tudd duñ fa jóg xam na njariñ la. moo tax alxuraan ne bu leen nit ba dee dëgg mën ngeen naan may ma fii ngoon may ma fekk suba. xatta ida jaa axadahum almawtu qaala rabbi irjicuuni laalli acmalu saalixan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa xaailuha. kon fii daal may ma ba ma laal ndox may ma ma dénkaane may ma joxe lii may ma joxe laa waaye bu dëgg ma lee dëgg mën na rek xool lañ ciy man ak gunge ko jébbal ko boromam sax la ñuy wax doo dégg mukk jébbal leen ko diw anam ci suba la ko def gannaaw takkusaan lañ koy jébbal boromam gannaaw tisbaar lañ koy jébbal boromam rek day dégg daal di cay noppi bàyyi ko moom kon boog borom bi moo santaane fii ak fan yu néew rikk nañ ca taxaw. barakallahu li wa lakum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.